cinquième édition boobaak léegi gis nañ ni maa ngi dox di rafet ñu koy doxal mbokk yëpp di ko teewe waaye tamit lu juróom 8 villages ñëpp di ñëw 35 villages ñëpp di ñëw ñu jigee Tivaouane di ñëw mouvement des jeunes Tidianes de Medina Fall mouvement des jeunes Tidianes bu Taïba Ndiaye mouvement des jeunes Tidianes de Minam mboolem les mouvements des jeunes Tidianes les daayira des jeunes Koskas daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat daayira Mutahabbouna fillah mboolem dawaayir yi kenn ku ci nekk di teewe bis bi tool noonu kon bis boobu ci aspect organisation Abou Mouhamed ñëw na ci ñun ñi lu nu préparé la ñi nga xam ne tamit daan nañu ñëw bis bi toll noo xam ni daawuñu am siège bu mën a toog côté boobu tamit wax nañ ni préparé nañ ko ren donte nag mbooloo ma fa daje wutal leen siège yombul kon ku yéex a ñëw moom du mënul laa garanté ni di nga am siège boo toog ndax mbooloo moo xamante ni ku jël lii ban koy defee gis na mu toll ak boo fa dikkee la fay daje ci aw nit lépp di nga xam ni mënu ko fay la waaye jàmbaaram ci la bokk. xam naa di jël kenn ku nekk ñu jox la sa kàddu gu mujj nga woowaat ci bis boobu ñi nga xamante ni ñoom nga war a woo ñu njëkk ci al imam Mouhamed Ndiaye docteur At-Tidjani bu nga fi moom it mu woowaat mbokk yi nga xamante ni ñoom la war a woo ci le 2 janvier. waaw tabarakallahu imam xam naa ni le 2 janvier bi ñu ngi ciy woo bokk Sénégal yëpp waaye nag dina am ñun ci xaasal nag ci mel ni borom kër gii ñu toog di Seexal Xalifa Mbaw At-Tidjani macha allah fa tabarakallahu Seexal Xalifa Mbaw At-Tidjani di koo xam ne xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick bi yëpp xam nañ waaye du ma ne xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye dama naan umma islamique bi yëpp nekk koo xam ne l'islam bi la fi nekkal fa tabarakallahu daara yi la fi nekkal waaye jumaa yi la fi nekkal maa ngi la koy expliqué sànq fa tabarakallahu béréb bee nga xam ne fa laa nekk di fa jàngale téere yàlla bi di fa jiite fa tabarakallahu moom moo ko yëkkati teg ko suñu loxo macha allah fa tabarakallahu fii sabilillahi rek nag di loo xam ne xaalis bu takku lay jar boo ko doon weccee ko tey fa tabarakallahu te ba léegi loxoom teggeekuwul ci taalibe yëpp rek fa tabarakallahu kon kooku nag ñu ngi koy invité ci bis bi macha allah xam naa nag buñ ci eggee moom dama koy wax rek mu ànd ci délégation sëñ Souleymane Seck incha allah ndax ku ma am rek bu ma sañoon dama la naan nan dem ñu ànd bokk ci délégation sëñ Souleymane Seck ndax man ak Seexal Xalifa Mbaw At-Tidjani rek mën nañoo def délégation waaye nag dañuy dem bootu ci sëñ Mouhamed Seck incha allahu taala ñu ànd ak moom bi bis ba beneen bi tabarakallahu maa ngi ci woo waa Bayti Ndiaye yëpp waa Kër Madiagne waa Sam Dior waa Sam Kekk rawatina nag daaira liggéeyal maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye maa ngi ci woo sama kilifa sama baay tey di imam Omar Ndiaye tabarakallahu imam Omar moo jàpp sama loxo lënkale ma ak Abou Mouhamed Bassir fa tabarakallah ni ma jàppal Abou Mouhamed Bassir ndax baayam la woon ak sa baay fa tabarakallah ba ma ko imam Omar waxee ba léegi nag Abou Mouhamed Bassir fa tabarakallahu mi ngi koy sàmm guddi ak bëccëg waaw daf ma woo ba ma ñëw mu ne ma Abou Mouhamed Bassir Mbaye baayam ak sama baay ñoo daan ànd fa tabarakallah kóllëre googu nag moo doxaat diggante imam Omar Ndiaye ak Abou Mouhamed Bassir waaye kóllëre googu moo doxaat sama diggante ak Abou Mouhamed Bassir di ko tedd di ko baax fa tabarakallahu lu ñu xew la rek dagg na yitteem yëpp ba ko ñëw fa tabarakallahu du paas buñ koy jox luñ koy jox mu dugal ci poosam lépp rek ngir yàlla ak sàmm kóllëre kon bis ba nag suñu bisu bopp nag ku ñëw rek ñun nga ñëwal fa tabarakallahu macha allah wala lu Abou Mouhamed Bassir waxoon ci yow wane nga ko waxoon na ma ni ma si Ahmad Tidiane ma ne ko mun ma imam Mouhamed Ndiaye docteur At-Tidjani ko mën nitam la loolu lu am solo la mooy fu la fekk rek képp ku bëgg na yàq ni sa nit nga taxaw xeexoo ni jeex amul yëkkati si nit teg ko ci kanam ndax ko gis ni ngay jëlewaat Serigne Souleymane Seck taxawaay bi ñu ci amaat tax nga jëlaat Serigne Khalifa Mbaw At-Tidjani moom it ku ngay gis wala diggante ba Abou Mouhamed Bassir taxawaay bi nga xamante ne noonu la ko taxawoo yooyu yëpp nga dikk taxawaat yi loolu day nekk lu am solo xam na ni dikkaat ci Abou Mouhamed Bassir ndax am na wëllër yoo xamante ni bii mënu leen a bañ a woo am naa ku ne xam na ni moom communication am naa aw xadra At-Tidjani ci section bu Taïba Ndiaye waaye tamit duggaat ci section nationale kon loolu taxawaay la loolu yitte la moom it am na ay wëllër yoo xam ne war nañu ne woo ci bis boobu noonu ñu jox ko kàddu gi mu woo leen. waaw imam Cheikh jërëjëf xam naa ni bu ñu bëggee lim ni ñu am ci ay wëllëre yëpp woo leen ci bés bi dina xaw li mu fa tabarakallahu te émission bi daanaka ni li ci des bariwul waaye daal mbéy ci sa wow tànk di woo commune Taïba Ndiaye yëpp rek di woo département Tivaouane bi yëpp rek di woo nag juróom-ñetti dëkk yi nga xam ni fa fekk baax
village waa Ndomo tabarakallahu waa Gardi Ngomeen di woo Xaaji Mouhamed Basir Chi di suñu bàyyi xalifa si Baye Mbacke si tabarakallahu waaye di woo Serigne Moulay si itam na baax nga xam ni moom it ak mu jot ñoom ñoo daan ànd ci bis bi di woo abnaa hadrati Tijaaniya section commune bu Taïba Ndiaye di ci woo Mouhamed Fatah Sarr mi nga xam ni suñu xarit la suñu soppere tabarakallahu suñu lépp la di woo nag ñi nga xam ni seeni njaboot yaakaar naa ni tey ñu ngi waaj bés bi Serigne Moustapha Sy tabarakallahu Sidi Ahmed Sy Moulay Abdoul Aziz Al Amin fa tabarakallahu di ci woo daal imam Cheikh képp ko nga xam ni njabootu arrondissement Mewane nga ak sa wóllëre Serigne Moustapha tabarakallahu gis nga di ci woo Serigne Cheikhouna Fall daayira Miftahul Muna daayira Nuuru Daarayni daayira Jëf Jël Baye Fall yeeg Murid yeeg Layen yeeg moom daal xam nga ni daanaka ni ñun ñëpp la ñu tàllal loxo kon daal képp ki wuyoo ashhadu an la ilaha illallah Abou Mouhamed Al Basir li nga la ci dul nga xam ni 365 jours yi yëpp benn bis bu rek laa ci am kon képp ku ma am bu ma sañoon nga teew fekk ci sama bis boobu ndax moom rek laa am yeneen bis yëpp damaa jël sama jëmm sarax ko doomu aadama yi la Seex Seydi Hadji Malick waxoon na mag mu amul lu dul génn dëgg di ko wax ci génn guddi bu sañoon ku ma am mu teew waaye man it amuma lu dul bés bi su ma sañoon ku ma am nga teew ku ma tudd ak ku ma tuddul fa tabarakallahu nga teew ndax bu ñu ci tudd ay tur di nga tudd kenn bàyyi kenn amaana kii yore jikko bachari ya dina ni kat déewu daf ma bañ a tudd nangam ndax xañ na li ma nangam ak yooyu waaye ñun sans exception woo nañu ñëpp di woo ñëpp ñaan yàlla bu ñu taa jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. macha allah aw ma lu dul kenn aw ma lu dul benn bis boobu laay woote te bu woon sama sago képp ku ma am nga wuy si ma ci bis boobu di kàddu yoo xam ne Oustaz Abou Mouhamed Basir moom la tëjee woote bi nga xamante ni moom la doon woote ci journée bi muy def di ci sargal maam si Alhaji Malick muy am le 2 janvier 2026 mbokk yi ñu ci woo ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh